tey Sa Ndiogou def dama bëggoon indi ci tuuti rek ay leeral pour que moom ci boppam sax mu xam parce que dafa mel ni dese naa maîtriser tuuti affaire bi ni mu demee dëggantaan parce que li mu njëkk a wax mooy journalistes yi ñoom ñoo def seen code de la presse foofu déjà muy première njuumte parce que code de la presse bi du ay journalistes exclusivement ñoo ko def dañ ci ànd ak ay magistrats ànd ci ak ay borom xam-xam ba ñu mën a def code de la presse bi nga xam ne le 13 juillet 2017 ci la tàmbali entrée en vigueur waaw code 2017 bi ba tey mooy dox Sénégal te bi ko taskatu xibaar yi di def dañ ci ànd ak ñeneen ñoo xamante ne seen xam-xam dañu màcc lool ci wàllu yoon kon bu nee journalistes yi ñoo def seen code de la presse loolu njuumte la beneen njuumte bi mooy dañ ci defoon ay recommandations pour ñu assainir milieu bi waaye gouvernement bi fi nekkoon dañ ko dugaloon ci tiroir yi waaw loolu aussi muy njuumte Sa Ndiogou waaw loolu njuumte bu rëy la xëy na da ngay fàtte waaye assainissement bi ci fi mu tàmbalee régime bi fi jógee muy régime Macky Sall jéego yu njëkk yi ñoom ñoo ko def kon du lu ñu dugal rek ci ay tiroir fàtte ko déedéet dama lay fàttali rek que assainissement bi ñun bi ñu koy sàkku dañ ci jublu woon ñaar benn bi mooy ñu xam d'abord kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste kan mooy technicien ak kan moo dul technicien maanaam les acteurs des médias ñu mën leen identifier xam ndax ñi ay journaliste lañ wala nekkuñu ko wala ndax ñi ay technicien lañ wala nekkuñu ko deuxième catégorie bi mooy les entreprises de presse kon assainissement bi dafa am ñaari pàcc bu njëkk bi dafa concerner les acteurs beneen pàcc bi concerner les entreprises léegi nag gouvernement bi mu ñëwee moom dafa commencer par les acteurs muy gouvernement wu Macky Sall et boo fàttali ko peut-être da ngay fàtte rek mais ba ci commission nationale bi nga xam ne moom mooy joxe carte nationale presse bi mais tàmbalewul ci régime bi yàgg na depuis bu ngeen fàttali ko weesu na sax jamono yi Moussa Bocar Thiam bien avant Moussa Bocar Thiam bu ngeen fàttali ko Abdoulaye Diop moom moo institué woon mais cette commission donc loolu c'est bien avant l'arrivée au pouvoir de ce régime-là donc boo nee ñoom dañ ko dugaloon ci tiroir yi déedéet Sa Ndiogou loolu amul ñoom dañu tàmbalee ci les acteurs mooy catégorie acteurs yi ma la wax moo tax ñu instituer la carte la commission nationale la commission de la carte nationale de presse booba la pour ñu xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste mu am une commission de validation des acquis de l'expérience pour ñi nga xamante ne amuñu diplôme yi ñuy laaj mais xëy na am nañ expérience bi mais beneen bi aussi mooy li nga xamante ne moom moo concerné l'aide à la presse aide à la presse bi nag concerné wul les acteurs mais dafa concerner les entreprises kon gis nga ne assainissement bi ñaari parties yi ma la wax la benn bi c'est les acteurs yi ñoom la commission carte nationale de presse bi concerné pour ñu xam kan mooy journaliste ak kan moo dul journaliste mais aide à la presse bi nga xamante ne dañoo changer tur bi déjà mu tudd fonds d'appui et de développement de la presse mais réforme bi aussi commencé wul ci régime bi Sa Ndiogou commencé wul ci régime bi kon da ngay jàpp ne rek commission bi déjà mi ngi tàmbale depuis janvier 2020 commission carte nationale de presse jàppal bu baax li ma lay wax donc arrêté bi ñu ngi ko signé en 2020 te la ñu tàmbale seenub liggéey ñoom beneen bi mooy fonds d'appui et de développement de la presse aide à la presse bi nga ci wax ne xëy na loolu moom moo waral ñu bari di coow parce que régime bi fi nekk daanaka ku mu reconnaîtreul mënatu cee am mais affaire bi demewul loolu Sa Ndiogou d'ailleurs ñii bi ñu ñëwee aide à la presse boobu ba léegi génnul kon du aide à la presse moo tax aussi taskatu xibaar yi di taxaw di xeex déedéet aide à la presse bi benn pàcc bu ndaw a ndaw la ci te aide à la presse bi ñun ñoo ne woon régime bi fi nekkoon bëgg nañoo xam kan lañ koy jox ak naka lañ koy joxe ak ci yan charte lañ ko war a jëfandikoo loolu moom moo indi réforme bi jóge ci turu aide à la presse dem ba ci fonds d'appui et de développement de la presse donc yooyu dafay baax nga xam ko aussi pour beneen yoon booy wax ci mbir mi nga mën a xam aussi naka nga koy aborder mais boo ñëwee nga ne ñee dañoo liggéey jël documents yi dugal ko ci tiroir yi ñii ñëw génne ko di ko doxal demeewul noonu
assainissement bi ça a commencé depuis longtemps et ça a commencé par les acteurs d'abord moo indi commission carte nationale de presse bi ñu ci jógee ñu réformer l'aide à la presse mu nekk fonds d'appui et de développement de la presse te jàppal ne loolu Macky Sall moo ko signé numéro décret bi 2021 178 la mun nga dem nga gëstu nga xool donc réforme bi ñu def ci aide à la presse bi Macky Sall moom moo ko def numéro bi wax naa la ko léegi et mi ngi ko def depuis le 27 janvier 2021 kon xam nga ne kon du loolu du lu ñu dugal ci ay tiroir léegi nag li nga ne nag moom moo tax taskatu xibaar yi di coow defe naa foofu aussi dafa am njuumte bu rëy Sa Ndiogou ñun waxuñu ne aide à la presse bi ni ñu koy dexale baaxul moo tax taskatu xibaar yëpp jóg taxaw déedéet au contraire kay ñun dañuy proposer que fonds d'appui de développement de la presse bi mën na nekk sax solution pour que ñu bañ a tëj benn organe tey le ministre Aliou Sall lii muy doxal nii mais sante wuñ ko noonu ci recommandation yi ñu defoon ñun dañoo bëgg ñu assainir oui ñun ñoo ne nañ assainir d'accord mu tàmbali ci régime bi fi jóge ñëw ba ci ñoom mais moom ni mu ko bëgg a doxalee di tëj ay entreprise de presse mais Abdoulaye Diop defu ko woon Moussa Bocar Thiam defu ko woon mi mu remplacé moom pourquoi moom mu ñëw bëgg tëj ay entreprise de presse et loolu defe naa décision bi Cour suprême rendre mais loolu lu mënoon a ñàkk la bu fekkoon déglu woon nañ ñu dès le départ mënoon naa ñàkk et Aïssatou Diop Fall rek moo génn gum xaar leen ba yeneen organe de presse yi dugal yépp seen bos génn ngeen xool ministre bi amul prérogative bu tëj organe léegi nag aide à la presse bi effectivement mënoon na nekk solution moom état mu ni man kat comme damay joxe ndàmpaay at mu ne nga xamante ne daanaka xaalis bu bari la léegi nag man désormais man état dootuma ko jox koo xamante ne reconnaître ma la waaye du tax muy tëj ay organe su boobaa mais ñu bari dañ ciy d'accord parce que am na organes yu fi nekk yoo xamante ne mais Sa Ndiogou soxlawuñu aide à la presse pour exister hein. Il y a beaucoup d'organes de presse yu fi nekk yoo xam ne soxlawuñu aide à la presse pour exister waaw donc boo jàppee ne xeex bi yépp foofu la xaalis la mais yaa ngi nax sa bopp c'est pas ça gouvernement aussi mënoon na ne comme man maay signé ay convention man état muy publicité muy lu mu ci mënti doon mais man léegi dootuma ko signer koo xamante ne reconnaître ma la loolu bu ko waxoon mais ñu d'accord mais mu bàyyi ñi nga xamante ne xëy na signé wul ak ñoom mais ñu continuer di exercer bu ko defee kenn ku ci nekk xam yow économiquement nooy doxalee ba mën a am une entreprise viable loolu bu ko waxoon ñu d'accord mais tëj bi kay moo jaaduwul lii kese la Sa Ndiogou amul leneen lii kese la amul leneen léegi nag man li ma leen di ñaan mooy la prochaine fois bu ngeen di aborder ay questions ngeen xam bu baax affaire bi naka la demee parce que bari na lu bare loo xam ne da nga ko tëb soit da nga xamul mais moo tax mooy def vidéo bi pour xamal la wala aussi mu nekk loo xamante ne xam nga ko mais mënoo ko wax te defe naa ne lii concerné situation bi ñu toll nii tey décision bi Cour suprême génnee démb dañu jàpp ne mënoon na ñàkk bu fekkente ne ministre bi déglu woon nañu mais comme déglu wuñu woon def li mu bëgg a def te li muy def ñun ñoo ne ko na ko def mais ki ne la defal kay d'accord bañul nga def mais defin bi manees na ko waxtaane xanaa lii kese la amul leneen voilà donc moo taxoon daal ma ne xaar mu indi ay leeral yu ndaw ci vidéo bi nga def parce que nag désinformation bi bari na manipulation bi bari na te fii ñu ci toll nii taxawaay bii ñu ci am du taxawaayu ay nit entreprise de presse yépp la concerné li tax ñuy jóg di wax du pour ma Samba wala ma Demba maanaam du combat wu personne combat wu principe la pour toute la corporation pour toute la presse waaw léegi nag kenn ku ci nekk aussi am nga ci sa xalaat mais boo juumee aussi dañuy ñëw jubbanti la te defe naa loolu rek moom moo sababoon vidéo bi maa ngi gërëm gaa yépp di leen sant merci beaucoup